ma teel la. bu mu jógee daa sori Congo la jógee. waaye yow noo jóge fu mu jógee baax na. waaw bëgg naa. lapin coo lapin caa bàyyi Cheikh Bërda cacak noo cenco noo commenté waa sa taalibe Cheikh Mamadou Kounda xaadar pir la siyaarate farawo kulum daar naaw sala rankang bigir bigiri pang salaamaaleykum ka koom ndamoo safoo tiitaroo laayo laj kolo ñoo parfo ñoo kàkk ceexle tax dawaa ñu dem góow ginnaaw bu ñu sant yàlla juru suñu di sant suñu ñetti waajur Lamine dafa am sama benn mbokku taalibe ñoo bokkoon nekkoo ci làmb ji ñoo doon ànd guddi ak bëccëg ñu koy wax Abdou Ndiaye alliance Tonnerre 2 dafa génn àdduna démb dem nañ ko rob yi nguuraan di ne waa làmb nañ ko ñaanal waa làmb nañ ko ñaanal képp koo xam ne nekk ni ci làmb ji nañ ko ñaanal loolu moo ma téye fan yii yëpp moo tax kenn mënu maa gis mais sant yàlla waaw Lamine maa ngi lay nuyu di la ziar di la bëggee. da ngaa dégg. di la wax ne la wa in yaakaadu la zina kafaroo laa yasma'uuna bi absaarin lamaa zaman zikra wa yaqulu innahu la majnuun maa huwa illaa zikrun lil aalamiin. bërëb bi bërëbu seytaane dañ koy musul ba pare. promoteur bi laay ñaanal. ndax nee nañ Tony moo ma fekk may entraîné mu ne ma gas da ngaa niroog sa promoteur bi ma ne ko loolu problème. comprendre nga. nga ne nga duñ niroo ñoom ñaar. ñaawaay kese la niroog moom ñaawaay. merci. tey damaa bëgg nga jël sa temps ma wax ak yow Lamine. waaw ndax wax dëgg wax fa ne yàlla boo xamee gas boo ñaan xam ko ci ginnaaw boo ñaan te dafa am lu may waajal du ma ci wax loolu mbëre ko moom yóbbante la bu mu dog comprendre nga. mënoo rëy Lamine ba gën a rëy Lamine ko dem police na rey na nit man am naa 9 KO balaa dara di xew limal koo daan. taxawal nii. na ci génne seen waa kër. génne seen waa kër. 5 tonnes bébel tonne. ak seen waa kër laa la wax. dama lay leeral rek 5 tonnes bébel tonne man giróom nee naa la amoo doole da ngaa jaay. na bàyyi balaa moo maanaam. non dama bëgg nga wax ak moom. waaw dama bëgg nga jàkkaaroo man du ma la may dara. man maa la ëpp doole maa la gën a doon xale barki mental maa la mën am naa 7 combats 6 victoires benn défaite li ma say victoire. waaw léegi yéenal xibaar yi wax. nga ne léegi ay xibaar nga yéen. non du ñu xibaar man boo duggee gis samay combat laa la wax ay misil social laa lay dóor ba nga noyé nee naa lamb ji ñaaw kase nga ma ciy jaay ñaaw kase nga ma ciy jaay ay misil social laa lay dóor ba nga noyé. yàlla moom moo may wax barki mental bi laay walaay ku ma xam ne man sama signature mos sa yomb sama lamb mos sa yomb 7 combat laa bëri man du ma la may nga wax parce que defoo fi lu wax ñu lay may nga wax da ngaa daanu ba tas seetaan naa ko Bambey tax mu daanu seetaan naa ko Alioune Kañ mu daanu seetaan naa ko Thiès mu daanu fu ne la su la ko seetaan mu daanu kon nga xam ne xam naa ko. mais da ngaa si daanu Bambey tax. man taalibe Cheikh laa. waaw yow dugal fële waay. su ma naree waxal. mais Aliou Sylla lañ ko njëkk a daan dégg waaye yow. barki Serigne Babacar si mi ma yaakaar ñi may Alioune Faye mi xam na ma Serigne Faye xam na ma barki Serigne Babacar si mi ma yaakaar. bu dee aw ma gan yi. dina la tax nga delluwaat ci sa kaan yi. waa déglu déggoo la ma la xanaa benn defet laa am Bass Ndiakho moo ma ko daan te keroog li ma daan yow sax xam nga ko waxal benn ñaareel ba kaana ji kuy xalam bi si promoteur bi lu mu am promoteur bi lu mu am. am na mango ak suuf de yaakaar. waaw mu ngi noonu léegi nag yow kuy xalam di fi jaay léegi nag wax dëgg na yàlla. waggaal ak yóbboo man lii laa am. mooy sama sac. Lamine kii ñi muy sant kii ñi muy sant maanaam ñi muy sant non dama ne ñi muy déglu ci lamb ji dañuy wax ñun ñi muy sant maa leen di jox bagage di leen ko ràng ñu koy jaay man si pesal seen ñi muy sant maa leen di jox ay caleçon ay slip ñu koy jaay kon moom xam naa ko bu baax Lamine ñoom Omar ñu muy sant ñoom Pape ñoom ñëpp maa leen di jox bagage maa leen koy ràng pesal seen kon kii mënu wax lu ma jaaxal Lamine combat bi dama ci dem Sine dem ci Pékin dem ci Songaay dem ci Congo lii Congo la jógee Lamine combat bi bëgguma mu yomb Lamine lii lan la kii su bëggee man ak moom barki Mame Serap Fall ñu tegal ñu corbillard ku ñu daan teg ko ci moom la dépendre. bëgg nga loolu. léegi pour te dire ma wax la moom ay kaw katam nee na woo kilo 061 51 24 ay kaw katam dégg nga ma pare man sama jëm bopp li ma ko ëppalee dafa bari. maa ko ëpp xaalis. wax nga génnee xaalis ay téeméer. maye leen woykat yi may leen woykat yi maye leen
laa jógee maa ngi woo Dakar Plateau bi waa Discover am na ñu ma sax nee ko nëpp borom béere bëgg nga jëlal maa leen woo ci combat bi waa Discover yàgg nañ ci combat yi nëpp borom béere ma sax daa leen sax te bu neexee yàlla maa leen ci di sant sama patron yi la caam di sant waa Thiès man sama yaay waa Thiès di sant waa Thiam Bambara waa Jassam waa Koum Diouf waa Lara waa Koum maa ngi sant Koum Thiès ñoom bàyyi ko fenn di sant sama kon Dakar Plateau wala dina ñàkk waa Jamono waa Dóor waa Sandial waa Kousou maa leen woo ci combat bi Fass Colobane Gueule Tapée di woo àdduna di ñaan yàlla yàlla si dara mu dóor di daal ak ci kanam ñëpp ndax boo xoolee daal di ma sax xanaa fii du bàyyi laa jugee ko doomu nay bàyyi Cheikh Kourou ku ne xam ne ni kuy jaayee ci àdduna bi ñoom ñooy jàppale Cheikh Dubaay bàyyi Cheikh Kourou moo ko jox daal di dama tax demal sax kooku maa koy ràng ay bagage dama dama ngir yàlla sax na comprendre nga beneen bi topp mooy beneen bi topp mooy député maire bu jàpp nañ si kan baax Cheikh Aliou Bey maa ngi koy woo ci combat bi mu jàpp bu baax ak jeune monsieur le maire yaa ngi dégg Seydina Omar Ka yow ñi ngay woo jàpp nañ si kan baax yaa ngi dégg ñi ngay woo député maire Ibra mouvement bu bees yëngal gis-gis bu bees petit maire Ibra gis-gis bu bees maa ngi koy woo di woo monsieur le maire Sadio Dieng bu Koungheul yaa ngi dégg di woo Abdoulaye Seydou Sow monsieur le maire Sadio Dieng yow ko soxla madame Dieng maa ngi lay woo ci combat bi baax a baax yaa ngi dégg ndax nit ku ne dinaa la ku ne xam ne wax dëgg na yàlla yéen mbokk 30 la